يقول عبد الله وهو أحمد خديم من سماته محمد. يقول عبد الله وهو أحمد خديم من سماته محمد. بسم الإله وهو الرحمن وهو الرحيم قاد للأمان. الحمد لله على الكتاب مع الشفيع المذهب العتاب. سيدنا محمد خير الورى من قاد لي خدمته waakay asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokki julliti mbokki taalibe yi gannaaw ba leen nuyoo baax a baax di leen ziara ku nekk xam na ne tey jii nag moo nekk àjjuma nekk bi su màggalu borom Touba fii nga xam ne si moo nekk diwaan Touba Mbacké tey nag ñoo ngi taxaw ak Serigne Cheikh Gueye Wadoodu mu nekk jëwriñ ci biir daara Asna Khadim ànd ak mboolem njabootu waa daara Asna Khadim yëpp kon kii ñu taxawal moom moo nekk jëwriñ daara Asna Khadim démb ba tey yéen a gis vidéo yi muy daw ci biir scène bi waaye gisagu leen jëmmam benn yoon ndax dafa nekkoon ci liggéey bi jege woon sëriñ bi loolu ci bari sëñ Cheikh gannaaw bu la nuyoo di la ziar bu baax xam naa da nga defal benn cadre boo xam ne day ëmb mboolem lu aju ci liggéey bi ak tamit wàccuwaayu ziar bi ak tamit link bi nga xam ne am ngeen ko sëriñ bi ba tey ji ngeen koy màggal fi nga xam ne moo nekk sëriñ Abou Baraka Mbacké nekk imam foofu ci Massalikul Jinaan. waa laata loolu asalaam dañuy nuyoo bu gën a tedd di asalaamaaleykum wa rahmatullah di ko nuyu mbokk taalibe yëpp rek waaye di ci jiital suñu kilifa suñu lépp Cheikh Mouhamadou Mountakha ko ñaanal saa borom yàggal ko lool te mànd ak wér waaye di ko ñaanal it Baye Fall Cheikh Modou Mbenda am di ko ñaanal moom it saa borom yàggal ko fi lool ñoom ñaar ñu dund ba seen dund gi doon kéemtaan ak mboolem koo xamante ni dañ lay yaakaar ci yoon Cheikh Abdou Khadim kon xam te Ablaye foofu nga laajee question bi rek waaye laata loolu ñuy nuyu bu baax a baax suñu kilifa sëñ Abou Baraka Mbacké moom it ñu ko ñaanal tawfiix taysiir yokk yàgg wér ak Seexul Xadim ndax xanaa ñu jiit sànni sax kaddu yoo xamante ni maanaam kaddu yi jiital la ci wax ci moom lenn rek suñu ànd ak moom nga xam ne àndu diggante ab sëriñ ak ndong la waroon doon waaye moom jàppewu ko loon li mu ko jàppee bis bu nekk day wax ni da ngeen a fekkum yambar mu toog ngeen jàpp ci loxoom du ko liggéey loolu da koy wax ñu di ko dégg nga xamante ni loolu ab soññi bu rëy ci ñun la waaw nga xamante ni dafa mel daal jox suñu biir lépp lu ñuy def it day bëgg ñu ànd ko kon ànd boobu ñun buñ ko amee tawfeex boobu li may wax rek mooy ñu profité ci baax a baax a baax profité ci bu baax a baax a baax bu dee nag lu jëm ci wàllu màggal gi ak li nga xamante ni moo ñu fi dajale tey jii ñu am tawfeex bu ñëwaat fii ci daaraam ji ci Touba yoon daaru amaat tawfeex bu dundal màggal gi mu nekk mel ni daawuñ ko dundal ndax kenn ku ci nekk rek daara ji daa am dal boo xam ne fa la daan nekk waaye ren mu mel ni bu màggal gi desee ay fan rek wala sax ay weer sëñ bi jokk ñu xamal ni ñu ren am nañ ndigalu dundal màggal gi kon loolu nekk tawfeex yu rëy ci ñun ndax kat am murit donte ni fi ni ma koy waxee rek jàng xasaay dégg xanaa ku ne xam ne suñ tubaab bind xas da yëpp waaye li muy nekk fara ci murit bu ci amee ndigal da caa raw waaw loolu ñëpp dëppoo nañ ci am murit moom du def dara fal isna sart lan la wax li xabul sha'ani kon ñun lépp lu ñuy def rek ndigal da caa war a lalu kon suñu amee ndigal loolu mu jógee ci jëmm ju tedd ju mel ni Cheikh Abou Baraka Mbacké loolu dama jàpp ni tawfeex la joo xam ne ci war a profité waaw lu ñu jommoon sax la war a nekk nag waaye dama jàpp ni ba tey bëgg dimbali gi ak xëy na nam ma liggéeyloo gi ñu sëriñ bi nam ma liggéeyloo moo tax ñu boole ñu ndax maa ngi koy wax barki démb Basiru ñi ci waxtaan ni ko ay fan ci ginnaaw de daa nañ toog di mébét lu mel nii ndax màggal dana dema ba daara ji kenn ku ci nekk su jotatee mu yëg ni moom rek moo war a yegal màggal gi waaw doxee ko dunde ko ñun ñëpp ñu àndandoo kenn ku ci nekk seegéegoo ngam boole ko daal di dundal màggal gi màggal goo xam kuy màggal gi boo ñu gisee nga xam ne ñun rek ñooy màggal ndeke loolu nag mel tey ji la tàmbali te gaa yi ci jëmmam man ñi ma gis way nañ farlu goo xam te nii li ñu sëriñ wax ni ñu day tàmbali waaye yokk ba faw rek loolu la ñu ko waxee nga xam te nii bis boobu ñu koy wax sax yaakaar naa barki dem ci guddi lañ fekk ñu am jotaay di waxtaan mu tëll suñ biir te it bi ñu koy wax fekk maa ngi naan sax gaa yi ñun waruñoo am budget ci màggal gi dañoo war a tënku rek foofu suñ ba at doon waxee naan li aadin laal li xam ko nga xam te ni day nekk nombre yoo xam te ni kenn du ko mën a compter waaw loolu foofu lañu war di nekk li ñuy indi màggal waruñoo xam nu mu toll ndax bariwaay bi dafa war a yéemu daal te it yéem gi du doon dara ci suñuy gët
ndax ñun ñoo xamante ni dañoo am fuñ visé muy dañoo wax ne dañuy liggéey suñu ci lu gën a tar comme dañuy liggéey suñu lu gën a tar nag chaque jour suñuy gët war di ndaw daa war di rëy lool ba lu waay def lu mu màgg-màgg boo ñu ko waxee sax day nuru ak xeebeel day mel ni dañ laa soofantal ndax xëy na li ñuy dégg mun duñu mën a yéem daal ndax suñuy gët fañ ko visé kon ñun foofu lañu war a nekk loolu it bu ñu amee tawfeex daanaka kenn ku ci nekk wax dëgg yàlla ci mbokki taal bi koo xool ci loolu lay dox di ci wax bañ am tawfeex dajaloo tey jii départ mu fee ca Daara Mbour ñëw fii ci Daara Touba ngir mën a dundal loolee loolu dama jàpp ne tawfeex la ju rëy ci ñun mu nekk wàccaay woo xam ne nag xëy na sax xaw na jàmp waaye amurit dara du jàmp ci moom ndax nett nañ ba tey mag ñi daawuñ dallu dañ daa wéeru nii rek ngir saa sëñ bi bu mosaan a war a joxe ndigal kenn ñu gaaw jóg nga xam te ni wéeru li gañ daan def te ñun àgguñ ci loolu ñun ñu ngi tëdd bay biddanti xam nga kon li ñu dese bari na kon ndigal moom du jàmp loolu lay wax dañ naan kay am na noonu dikkee ci ñun rek noonu dikkee ci ñun nag teewul li bisi xat jaayante nañ ba fii may wax ak yow li million di ndaw fi mu ne dépassé nañ ko di dem dama la wax million rek waaye buñ paree ba xoolaat suñ bilan dinañ xam ni Sëñ Tuubaa dëgg-dëgg moom bis bi dama koy jagal waaw te kenn ku ci nekk ci ñun xëy na bi mu ñëwee yaa ngi am jaaxle ci nooy def ba addi ji génn te ñun suñu borom dogal na ni fii daara ji mën naa ni ñi fi am salaire bu dee boo nee benn doon ñaar wala bu dee am na sax la ñuy wax ñi fi nekk xëy na seen ay emprunté lañ ci liggéey jàmbur lañ nekk di liggéey lañ ci sutulu as ñëw di ko dajal di ko joxal sëriñ bi dëgg yàlla ci loolu lañ nekk waaye loolee li muy doon noona teewul mbokki taalibe yi jaayante nañ ci màggal gi kenn ku ci nekk li nga am si ñoo xam ne xam naa leen bu baax a baax solo wuñ ngir màggal loolu gars yi di riiree fi mu ne naan kenn warut a sol te màggal gi jagut loolu ñu ngi koy dund bu wér te xam naa ko ci mbokki taalibe yi kon maanaam ñun ñu ngi koy jéem daal ñu ngi jéem sëriñ rek la ñu ñaan ndax kenn mënut ni ma ko waxee sànq lu fi jeg moo ko jagal mu dimbali ñu aj ñu foo xamante ni ma ko waxee sànq ku ñu tegal kaamil ñu sañu dóor ni suñu pas-pas dàkk nañ ko ci foofa muy buñ màggalee tey kenn duñu dàq màggal ci li ñu gis ni di ko muy nuru li ñuy wax tiitaru ba ak wanewu ba ak sagu ba ak nuñ ko mën a waxee rek kenn duñu ko dàqale foofu lañ dàq suñuy gët te it mbooleem bisuñ daan am ne yëpp kontatul lu dul ziar daal la ñuy xaw a bàyyi xel nii ndax ziar dafa mënta ñàkk ndigal la ci ñun ndax sëriñ bi ñu ko wax zur man tuhib boo incha tat bi kat daaru sax la ca teg nag nga xam lu mu sori dañ ko war di fekk di ko loolu mooy wane mbëggeel gi ñu am suñu diggante ak moom kon loolu ndigal lu wér lañ ci am moo waral ziar daan ko def waaye bis amatuñ ci benn bu dul màggal Tuubaa loolu moom dañ koy jàllalewaat rek ñëpp xam ni Assakhadine képp ku fi ñëwati wala ku fi bokk wala ku fi waaj a ñëw sax na nga xam ne ñun amun bis bu ñuy taxawal ca sant ñu defuñu dara lu dul màggal Tuubaa ndax man loolu phénomène la ba xew fi mu ne murid yi ñi nga am seen bis bopp yoo xam te ñi ngi ciy dépassé loo xam te ni wallahi alazim yi maanaam nis ba xaaj ba sax duñ ko dépassé ci màggal Tuubaa waaw loolu nag dafa am damaa jàpp ni lu koy waral ba ca dëgg-dëgg sax ñàkk xam dajee bokk ndax li may wax rek dugal sa mbir mënta gën a wóor fenn dugal ko ci màggal Tuubaa waaw alal nu mu mën a toll dugal ko ci bis def ci loolu màggal Tuubaa mënoo ci def dara alal joojee ngay def jàpp naa ni fa nga dugal des naa wóor te it war ngaa xoolal sa bopp baax a baax te xam ni des ngaa xam dëgg-dëgg màggal kon daal ñun foofu la ñuy jéem a nekk waaw li ma ko waxee sànq rek li muy xat jaayante nañ dugg fu ñu xam dugg nañ ba wax dëgg yàlla ku fi teew fii ci bërëb bi xam ni kat ñi ngi dund màggal gi dëgg dund waaw ci berne njàngum alxuraan gisoo sànq rek gars yi ba léegi nekk ci njàngum alxuraan ñun ñu ngi nii di kotu ci waañ bi te kenn ku ci nekk foo xam yaa ngi koy jéem a dugg waaw audiovisuel it ba gis nga ñoom suñu Ablaye ñi ak ñoom sa gars yi nga xam ne ñoom Baye Lamine xeet goo nga xam ne ñoo ci nekk kenn ku ci nekk foo xam rek waa logistique ñoom Mame Thierno ñoo ñëpp rek ba ci organisation bi ñëpp kenn ku ci nekk li nga xam xel mu sell moom yéen ko kenn ku doon màggal gi loolu yaa ngi koy wane bu baax a baax ci màggal gi kon loolu ak tawfeex la doonaat ñun ak cant goo xam te ni dañ koy sant Sëñ Tuubaa bu baax a baax ci nim ñu ko tawfeex ndax xam-xam ak man-man kenn ku ci nekk mu ngi koy am di ko def feneen ñun mi ko sëriñ bi tawfeexee bañ koy xam di ko man di ko def fii loolee dañ koy ci sant bu baax a baax waaw bis bi daal moom ni ñu ko waxee rek warutoo nurul lenn lu dul sant lépp ku tedd gi boromam
واطرد بحق النون كل من مرد لغير ما يضرني حيث ورد وأذهبن كل شيطان مريد بألف الشيطان لا نحوي يريد ولق غيري اللعين حيث رام ضرا ولا تنله مني المرام وبالشقاوة طرد الشيطانا